أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله ونبيه المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن اصطفى mbokki jullit yi ñi ngi sant yàlla ci bés bu màgg bi di yowmal jumuati di sangu bési ci barab bu màgg bi di néegub yàlla di sangu barab yi di fàttali nañ ko daa fàttalee muy julli jumaa bokk ci farata yi yàlla farataal ci xeet wi ba bu jotee jullit bi war a bàyyi lépp lu jàpp yéene joxe faratay boroomam yàlla day wax ci alxuraan saa bu ngeen déggee nodd ci woote jëme ci jullit jumaa gaaw leen ngeen dem fàttaliku yàlla ga te mooy teewee ji xutba gi teewee ji jullit jumaa ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu wér wax na ne képp ku bàyyi jumaa te amoo ngànt bàyyiwaat jumaa te amoo ngànt bàyyiwaat ko muy ñetti yoon te amoo ngànt na la wóor ne yàlla tëj na sab xol ak leer dootu ci dugg ak mbaax dootu ci dugg lu dul tuub gu sell kon mën nañoo wax ne bàyyi julli jumaa te mu doon farata ci yow amoo benn ngànt loolu ci bàkkaar yu mag yi la bokk boroom xam-xam yi dañuy wuti ci lan mooy bàkkaar bu mag am ñu ko lim ci ñett rek ñii lim ko ci juróom-ñaar ñii lim ko ci ñaar fukk ñii lim ko ba ci juróom-ñaar fukk waaye am ñu ko yaatal teg benn qaacida bu ñu xamee bàkkaar bu mag mooy bépp bàkkaar boo xam ne alquran da cee tëkkoo wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisam tëkkoo na ci comme nii mu ko waxee ci julleeg jumaa ne képp ku ko bàyyi ñetti yoon yu toftaloo te amoo ci ngànt yàlla tëj na sa xol wal iyaadu billah loolu soññee bu rëy la ci bépp jullit bu àjjuma jotee mu bàyyi liggéeyam bàyyi ay soxlaam bàyyi ay yitteem teewee julleeg jumaa gi bokk ci ñi koy julli ngëneel yu baree ci nekk jaadu woon na ni muy amee ci yenn réew yi waxtu jumaa benn oto dootul romb ci tali ci dëkk yi yu mag yi jumaa am benn place du nekk ca marché ba di jaayee ko jënd loolu lu jaadu woon na ci réew yi jullit ñépp bu waxtu wi jotee yëngu-yëngu yi ci dëkk bi yépp taxaw ba ñuy julli ba sëlmal kenn ku nekk doo dellu ci ay soxlaam ak yitteem kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ne farata ju rëy la sha'ira la ci sha'airul islaam waaye xéewal la ci xéewal yi yàlla defal jullit ñi jagleel leen bés bu màgg mu doon bésub jaamu ko doon bésub ñaan ko doon bés boo xam ne buy ful ay ngëneel la ak yiw ginnaaw loolu fii ñu toll ku ne xam na ne jege si na lool weeru tabaski jullit bi nag jamono ju mu toll rek war nay bàyyi xel jamono ji lan la lislaam gën a bëgg ci moom yan la ko lislaam sant ci jamono jii mu toll wala li ci kanamam ndax mu mën koo teel a waajal kon ñi ngi ci fan yoo xam ne jaamu yàlla bu mag du juróomeelu ponk lislaam muy xaj ay fan yu néew moo dox suñu digg ak moom ki ko man waajal ko ci mbaaxu yàlla ak ci nosu waa jamono bu demee màkk insha allah mën na jaam bañ a am benn jafe-jafe ndax dana fa fekk ñu koy wan aw yoon ñuy jàpp ci loxoom di ko wommat di ko wax lépp lu mu war a def ci jamono ju nekk ba xajam di mat
dañuy ñaan képp ku waaj ngir xaji suñu borom yóbbu ko ci jàmm te nangul ko te delloosi ko ci jàmm. geneen jaamu yàlla gi mooy tabaski comme niñ ko waxee moom nag ci waajal ko daf cee bokk sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne bu weeru tabaski feeñatee képp ku namm tabaski bum laal dara ci kawaram bum laal dara ci ay weam moo tax ci madhabu imam Malik radiyallahu anhu ak ci yeneen ngir dañuy sib fu weeru tabaski feeñee rek ba ñuy rendi gàtt tabaski yi yow mii namm tabaski ngay lewi sa benn we wala ngay wat sa benn kawar loolu lu mat a bàyyi xel la ci képp koo xam ne yaa ngi bëgg a tabaski. beneen bi ñu xam ne it weeru tabaski dafa bokk ci weer yu ñu warmaal yi weer wii di bëgg a jeex muy dul qa'da diggi tabaski ak tabaski ci boppam ak weer wa cay toppaat di ubbi at mu bees muy tamxarit ak weeru rajab ñeenti weer la yoo xam ne dañoo am worma dañoo am ngëneel lu nekkul ci yeneen weer yi moo tax jullit bi yëg-yëg bi muy am ci weeru koor lu jullit sàggan ñaari bu weeru koor ñëwee mu yokk ay góor-góorloom watt ndiku yu bari yoo xam ne xëy na daana ko def ba mu wóoragul yëg-yëg bu mel noonu la ñu war a am ci weer yi nga xam ne alquran nee na fala tazlimu fihinna anfusakum bu leen ci tooñ seen bopp mooy ngeen mooy ci yàlla wala ngeen sàggane ci ay jaamu yàlla ndax jamono saa bu màggee ba boo ci defee ngëneel boo ci defee lu baax saw yiw yokk naka noonu safaan bi boo ci sàgganee def ci ak mooy it bàkkaar ba day gën a diis day gën a rëy fa yàlla kon weer wii ci boppam muy weeru digg wii di jeex ak tabaski nañu bàyyi xel ne weer la yu ñu wormaal weer la yu màgg yoo xam ne lu ci waay man ci ay naafila lu ci waay man ci ay julli ci jàng alquran ak tudd yàlla ak sarax rek mboolem jëf yu baax yi baax na jamono ju nekk waaye gën naa baaxat ci weer yu ñu toll. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ba muy jàngale bés yiñ soppa woor ci at mi boole na ci bés yi njëkk ci weeru tabaski rawatina bésub juróom-ñeenteel ba muy yawmu Arafat saa bu weeru tabaski feeñee di benn fan ba ca juróom-ñeenteel ba nga xam ne suba mooy tabaski bés la bu ñu tàmm woor bés la boo xam ne woor ko sunna la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee na woor bésub Arafa ci ku nekkul di xaj ka nekk Màkka di xaj moom sib nañ muy woor bésub Arafa kon ñu xam ne ay fan yi woor a ngi ñëw ci képp ku ko yàlla man loo waaye li gën a màndargaal weer wi nag muy tabaski te am ay àtteem di ak jaamu yàlla doonte ay aada dugg na ci ba yu baree bari yoo xam ne ñi ngi koy toggoo ci ay coono aada yooyu rek moo ñu ko teg la ci yàlla farataal sunnaal ko ci ñun mooy julli ga ñuy julli ca bés ba ñaari rakk ya ca yor ba mooy bëril ay kàbbar ci bés ba ak bés yi ca topp daañ ci ñëw waaye mooy rendim tabaski bu dee am xar la wala aw bëy la wala aw nag la wala loj ko bu dee gëlëm la waxoon nañ ca dañuy fàttaliwaat ndax gën naa jege képp ku ko yàlla man loo mu xam ne tabaski la ca gën mooy xar mu góor xar ma nu mu gën a duufee gën a am ay béjjën moo gën ku ko amul xar mu jigéen ku ko mënul bëy wu góor bëy wu jigéen nag wu góor ba ci wu jigéen ba ci gëlëm noonu la ñu gënantee noonu la ñu toftaloo ci tabaski waaye ñu fàttali it ne kuy tabaski xar mi ngay waajal ngir tabaskee ko tolluwaayam am na solo waaye li mënta ñàkk mooy na am benn at na doon xar moo xam daal ba mu juddoo tey mat na at loolu mooy li gën a wér di li gën a siiw ci wax yi boroom xam-xam yi bu xar amul benn at bu mat
ak nu mu mën a toll matul tabaski doonte ci ngir mi am na ñu wax ne bu amee juróom-ñetti weer am sax ñu wax bu amee juróom-benn weer walla fukki weer mat na tabaski bu dee aw bëy la nag moom faw mu am at mu mat ba dugg ci atum ñaareel door a mat tabaski waxoon nañu it ne gàttu tabaski bu dee xar la walla bëy walla muy nag walla gëléem dafa war doon luñ tànn du xar mu nekk walla bëy wu nekk mat na tabaski dafa war doon luñ tànn lu mucc ayib moo tax bépp gàtt boo xam ne du gis daa gumba walla benn bët baa gisul muy mu pat booba matul tabaski naka noonu gàtt boo xam ne dafa feebar bu leer boo ko xoolee xam ne daa wéradi matul tabaski gàtt gi di soox bu metti moo xam daa damm walla daa gaañu bu metti bu ko yóbbee soox bu leer kazalika matul tabaski ba ay béjjinam dammook ba noppam dagg walla mu am beneen ayib lépp luy ayib rek dañ ko war a wattandiku ci gàttu tabaski yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeenti ayib la tuddoon mooy bi pat nag bu doyul ba gumba taxul ñuy wax tuddoon na it bi feebar bu leer ak bii soox gu leer waaye bi làpp lool ñeent yi la sallallahu alayhi wa sallam tuddoon ne benn ci ñoom doyul tabaski boroom xam-xam yi jàngee ci ne ñeent yépp ayib la ayib yi bari nañ li moo tax ñeent yi day yóbbaale mbooleem ayib yi kon kii sa fàggu gàttu tabaski daal na wat ndiku lépp loo xam ne am na ayib ñu bàyyi xelit ci àttee tabaski ne tabaski du farata sunna la buñ feddli ci ku ko man sunna la buñ feddli ci ku ko man waaye ku ko mënul wàcc na la ñàkk tabaski du ayib ñu bari ci jullit ñi duñ joxe asaka te kenn du leen ayibal ngir ne joxewuñ asaka lu tax duñ joxe asaka mooy dañ koo amut asaka du farata ci ñoom tabaski noonu la mel ki ko man rek la doon sunna mu akkada ci yow waaye yow mi ko mënul du gàcci du ayib kenn warut la cee ayibalit du sunna ci yow beneen bi ci àttey tabaski du lu ñuy bokk yi di jënd du lu ñaar ak ñett ak ñeent di cotiser ne nañ boolante wutam tabaski buñ ko defee kenn ci ñoom tabaskiwul ki ko man rek def ko ki ko mënul wàcc na ko boroom kër gu nekk nag sañ na ci tabaskeem mu yéene waale ci ak njabootam waa kër gi nga xam ne moo leen di dundal te ay mbokkam lañ ak nuñ mën a toll man leen yéene waale ci tabaski mi bu leen yéene rek ñoom tabaski wàcc na leen حي على الصلاة
alhamdulillahi rabbil alamin. kon ñi ngi woon ci tabaski du loo xam ne ay nit dañuy waxtaan ne ñun comme jékkuwuñ ko na ku ne joxe nangam ñu boole ko jënd am tabaski. nit ñoo xam ne foofu mooy seen tolluwaay lott nañ ci ñooñu tabaski wàcc na leen. ki ko man rek lañ ko sunnal ci moom. bu demee bay tabaski nag moom mi ko man di boroom kër mën naa yéene waale waa kër gi njaboot gi mu yor ci këram di leen dundal di ay mbokkamit moo xam ay waajuram yu néew doole la ay doomam ay magam ay rakkam ak nu ñu bokke rek mën na leen yéene waale ci tabaski mi ñoom ñépp dañuy am tuyaaboy tabaski nañ. buñ ko mënoon sax ñoom dafa leen di wàcc ndax yéene gi mu leen yéene doy na walis leen. fuqahaa yi nag dañuy wax ne njaboot goo xam ne doonte ci sag njaboot la doonte bokk ngeen bokk gu jege waaye bokku leen di dund ci genn kër mënoo koo yéene waale ci sam tabaski. ki nga bokkal di dund ci kër gi it yor ko ni nga yoree sag njaboot waaye ci askan amuleen ak bokk mbokkoo gu jege ba tey mënoo koo yéene walla ci tabaski lu dul maanaam ku bëgg lu mel noonu am ñoo bëgg a yéene te xëy na aw askan wu jege boolewut leen wala bu leen boolee it ab dëkkuwaay ak dund boolewut leen man ngaa am ñaari gàtt benn boo xam ne moom doo ci yéene sa bopp yow da nga koo yéeneel képp koo bëgg a yéeneem tabaski ak kum mën a doon ak nuñ mën a toll rek loolu boo ko defee rek ñoom it dañuy am tiyaabay tabaski. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca jamonoom tabaski na tabaski moo xam ne dajee yéene boppam ak njabootam beneen xar mu rendi ko ne mi ngi ci yéene képp ku amul am tabaski ci aw xeetam sallallahu alayhi wa sallam. ñu xamit ne gàttu tabaski kenn sañu cee jaay dara du ay béjjén wala ab dar wala dara ci ndawal gi lu bokk ci tabaski daal kenn du ko jaay li nga ci sañ rek mooy sañ nga koo jëfandikoo sañ nga koo lekk yow ak waa kër gi koo ci bëgg a mayit koo ci bëgg a sarax ko waaye jël ci dara di jaay loolu lu ñu teralal lu xaraam la. wala sax ki la koy rendil wala moo la koy defaral nga jël waxaaleeg moom loo koy fayee maanaam day defar gàtt gi nga jox ko nangam ci gàtt gi mu doon ak fayeem loolu daganul ndax loolu it am njaay la. loolu nag alhamdulilah rabbil alamin mel na ni du lu xew ci réew mi nit ñi jël ndawaluk tabaski di ko jaay doonte am na ci yeneen réew waaye ñu xam ne gàttuk tabaski kenn sañu cee jaay dara. bokk na ci àtte yi ñu war a xamit ci tabaski kenn du rendi sa tabaski njëkk ilimaan bala ngaa rendi loo yàkkamti bàyyil ba julli nañ ba noppi ilimaan rendi na ba noppi. yonent bi ci jamonoom am na ku rendi tabaskeem njëkk ñuy julli ba mu ko yëgee da koo digal ne ko demal nga tabaski waat ndax tabaski woo. kon loolu it lu mat a bàyyi xel la moo tax ci aada ilimaan yu bari dañuy yóbbaale seenum tabaski ca julleekaay ba rendi ko ca kanam mbooloo ma buñ fa jógee ku dellu këram xam ne ilimaan rendi na mën a rendi waaye bu loolu amut bu ilimaan xawee sori tuuti rek ña ko gën a jege te yàkkamti mën nañoo rendi njëkk ko te loolu ci ngir mi boo ko defee amoo tabaski. bokk na ci àtt yi ñu war a xamit ci tabaski bés bi muy bésu tabaski ñetti bés la. waaw tabaski dafa am ñaar dafa am julli am rendi ay xar wala ay bëy ay nag ay gëlëm. julli gi moom benn bés la mooy fukkeelu fan ci weeru tabaski wi rek comme faat na la mënoo koo defaat lu dul déwén. rendi tabaski nag bu fekkoon ne tey la tabaski yow amoo wala am nga ngànt lu la tee rendi ba ca bésub ñaareel ba wala ba ca bésub ñetteel ba ñetti fan yépp bésub ñetteel ba jant di so mën nga fee rendi tabaski yem ak ña rendi woon ca bés bu njëkk ba doonte bu dee amoo benn ngànt moom ca bés bu njëkk ba lañ la digal nga rendi waaye am na koo xam ne amul ko woon jekkuwu ko ca bésub ñaareel ba la ko door a am wala ca bésub ñetteel ba ñetti fan yépp tabaski la
li mat a bàyyi xel foofu mooy bu ñuy wax ne ñetti fan yépp tabaski la mooy li ñuy rendi waaye julli gi moom benn fan la. ñu xamit ne bésu tabaski bésu tudd yàlla la, bésu takbiir la, allahu akbaru kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan defee diglee ko ni. moo tax képp ku xëy ne maa ngi dem ca julleekaay ba maa ngi julli ji iid tabaski wala korite dañ laa digal booy génn sa kër del tudd yàlla del kabaar, boo ko mënee biral sax wax ko ca kaw moo gën. boo yeggee te ilimaan ñëwagul nga continuer di tudd yàlla ba ilimaan yegsi soobu ca julli ga ak xutba ga. waaye boo jullee tabaski it ba tisbaar jot, tey la tabaski ñu ngi julli tisbaar, boo jullee ba noppi dañ laa sant ay kabaar ya bu la neexee boo waxee allahu akbar ñetti yoon wér na, bu la neexee it allahu akbar laa ilaha illa allahu wallahu akbar walillahi alhamd. boo jullee tàkkusaan nga defaat noonu, timis nga defaat ko ba ñetti fan mat, maanaam nga def ko fukki julli ak juróom. loolu lu ñu sunnaal la ci feet gii di feetu tabaski. kon tey la tabaski ba nga jullee tisbaar tàkkusaan timis gee suba ba ñetti fan yi mat, saa boo jullee rek nga kabaar yooyu. ñaari anam yi boo ko ci defee rek lu ci ne wér na bàyyeekoo ci ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. bokk na ci li ñu war a bàyyi xel ci àttey tabaski it léeg-léeg am ñu wax ne gàttu ndawalub tabaski duñ ko denc lu ëpp ñetti fan. loolu njuumte la. wér na ci ay xadis ca njëlbeenu lislaam madinatul munawara bari woon ay gan ak ñu fa ñëw te amuñ fay mbokk ñoo xam ne ci ëpp dañoo néew doole, dañuy xiif. ci la yonent bi tere woon denc ndawalub tabaski lu ëpp ñetti fan ngir bala ko kenn denc man koo jox ñi ko soxla woo. waaye ginnaaw gi moo wax ca làmmiñam wa sallallahu alayhi wa sallam ne la taxoon ma tere leen denc ndawalub tabaski lu ëpp ñetti fan mooy gan ñi fi nekkoon te néew doole, waaye tey kum neex mën ngaa denc sa ndawalu tabaski lu la soob. kon kay gàttu tabaski mën nañ koo denc lu ëpp ñetti fan, dara nekkut ci. lii mata bàyyi xelit ci àttey tabaski, am na ñu ko aadoo ñoo xam ne bu ñu rendee tabaski ba noppi dañuy jël deret ja di ko taqal seenub ja wala di ko taqal xale ya ak yu mel noonu. loolu ñu xam ne lu xaraam la, ndax deret ak dammul masfoox, deret jooju di tuuru bi ñu rendi gàtt bi sobe la. sobe kenn du ko taqal sa bopp di ko tey, kenn du taqal sobe ab jullit ci tey. moo tax loolu lu mat a wat ndiku la, rawat na bu ci ay gëm-gëm ak yeneen pas-pas ajo yaakaar ne loola daf lay jariñ wala dalay fegal dara. loolu moom lu mat a bàyyi la, waaye lu mat a sonne la di ko wat ndikuloo njaboot gi ak di laabire képp kuy def lu mel noonu mu xam ne loolu mbirum ceddo la ak réer la, du dara ci diine ji, bal diine ji dafa koo tere. kon jaamu yàlla gu màgg gii di tabaski yow jullit bi nga war koo waajal ci bi weer wi feeñee rek, tàmbalee ko ci bésam yi muy juróom-ñeenti fan yi njëkk yépp. boo mënee woor lépp alhamdulilah rabbil alamin, boo mënta woor lépp it loo ci mën a woor alhamdulillah. rawat na yow mu arafaat mooy bésub juróom-ñeenteel ci weeru tabaski. foofu it faw ñu leeral ne léeg-léeg fële ca Màkk jiitoo ñu benn fan wala sax nun ñu jiitu leen wala ñu tolloo ci ay fan bokk bés bu ñuy tabaski. buñ tollooyee moom yépp tolloo na alhamdulillah. waaye bu dee fii la weer njëkk feeñee ñu jiitoo leen benn fan, lan mooy doon yow mu arafaat? yow mu arafaat mooy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski. ndax bés boobu la xujjaajee taxaw wala taxawuñ wala sax xaj Màkka amul ren kenn taxawu fa, yow mu arafaat mooy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski. bu dee ñoom ñoo la jiitoo benn fanit nga xam ne ba ñuy taxaw arafaat yow yaa ngi ci juróom-ñett, suba ñoom ñuy tabaski mooy sa juróom-ñeenti fan bés boobu lañ la woorloo. comme boo leen jiitu woon yow sa yow mu arafaat nga xam ne sa juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski
muy yow mu arafaat moom ngay woor suba di sa bésab tabaski ñoom ña ngay taxaw arafaat waaw moo tax ñii wax ne bés ba ñuy taxaw arafaat rek lañ woorloo loolu njuumte lu rëy la bala ngaa xam njuumte li nag mooy nun ñu jiitu wala beneen réew ci àdduna jiitu gis weer mu wóor na ne weer feeñ na te màkk gisuñ bés bu ñu àggee yow mu arafaat ñoom ne dañuy xaar ba waa màkk di taxaw bés booba day xaraama woor ndax bésu tabaski lay doon loolu it fàttali nañu beneen àtte ci àttey tabaski mooy bokk na ci sunna yi boo xëyee ci bésu tabaski wala ba nga jullee fajar nga jàpp yéene woor koo xam ne yaa ngi koy dog bañ jullee ba rendi gàtt ya nga dog ci loo xam ne ci gàttu tabaski mi la bàyyi ko am na ñoo xam ne dañuy góor def woor googu waaye la ca mat a xam rek mooy dog ga yaa ngi dogee lu bàyyeekoo ci gàtt gi moo xam res wala leneen lu mën a doon koor googu li muy gàtt ngëneel la yiw wu baree ci nekk lu mat a sonne la kon alhamdulillahi rabbil alamin ñi ngi delluwaat di sant yàlla ci ay xéewalam yu dul jeex ndax yi yépp dafa bokk ci xéewali yàlla bokk ci ay màndarga yum jox lislaam bokk ci lii wane taarub lislaam waaye bokk ci lii dimbali jullit ñi bañ gën a mën a nosu gën a mën a programmer seeni mbir gën a bàyyi xel jamono ju nekk rek buntum ngëneel bi leen yàlla ubbil fa seen yitte war a jëm ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax te loolu yépp di yokk seen yiw fa yàlla seen borom loolu tawfiix ju rëy la yàlla may nañu waxtu wu jot juróomi waxtu yi mbooloom jullit mi ci koñ bi mën a dajee ca jàkk ja ku am ngànt wala mu nekk ci jafe-jafe sax te daan ñëw ci jàkk ji waa jàkk ji xam ne liw de am na ngànt sàngam wala mi ngi ci jafe-jafe sàngam moo ko tey ñëw tey lu ko waaye mën a dimbalee ku ko ubbilaat ñu buntu semaine bu ne ñu mën a dajee ci jumaa ji dajee bu gën a yaatu jullit ñëpp di dajee di mën a gisante di saafuante di xamante kenn ku nekk ay yitteem ak ci lu mu nekk waaye mayaat ñu nag li gën a rëy loolu yépp muy bésub xaj nga xam ne at mi li ëpp ci jullit ñi ko man ñépp dajee ca màkk mu doon dajee bu mag a mag boo xam ne dana jàngale lu baree bari waaye dana dimbali jullit ñi ci mën a jokkoo mën a nos seeni mbir mën a waxtaan ci lépp loo xam ne yitteel na leen ci seenu dund loolu yépp xéewali yàlla sunu borom la te ay xéewalam li muy bari la ca gën a màgg mooy xéewalu lislaam gi ak nii mu ñu ko nosalee ak bunti ngëneel ak yiw yii waral ak texe yim ñu jàppandalal lool yàlla mbooleem lii may jullit bi texe lii yóbboo aljanna lii tax nit ki dund ci saadatu daaray ni texe tey ak ëllëg lépp la ubbi ay buntam lépp la jàppandal safaan ba kay mooy lay yóbbu nit safara lay tax nit texee di lépp ay coono la ay jafe-jafe la moo tax la yonent bi waxoon rek yéen ñëpp da ngeen dugg aljana lu dul ko bañ ki yàlla ubbil bunte aljana ne ko bismillah dugal mu bañ ne di dugg kooku rek moo dul dugg mooy kii nga xam ne bu waxtu julli jotee ca nam gën a yombee nga mën a jàpp julli kenn laajul la fay du coono boo xam ne day metti waaye boo bëggee woon a def ak mooy yàlla léeg-léeg da nga ci jànkuwante ak ay coono ak nëbbatoog làqatoog fitna yoo xam ne rek sa dëgg-dëgg boo xalaatee da nga xam ne yow dañ laa woo ci aljanaa ngi kaay mu yomb lool nga bañ safaraa nga nële bul fa dem fa jafe lool nga ne faw rek yow foofu nga jëm wal iyaadu billaah yàlla ñu ci yàlla musal kon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin